asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw juróom-ñaari fan ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak nit ak benn. juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fat yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere tere wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga ñu defal tiyaaba ci àdduna ak ci àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. rabbana aatina fi dunya xasana wa fil aaxirati xasana wa qina adaaban naar. xaddiisu bis bi yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na bu du woon ak bañ a sonal sama xeet wala nit ñi kon ma digal leen ñuy socc julli gune. xaddis bi buxaari ak muslim ñoo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lawla an asuqa ala ummati aw ala annaasi la amartuhum bi siwaaki maa kulli salaa rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent, tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, takkusaan ñeenti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, timis juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, gée juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeenti simili, di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.